est-ce que xam nga ni Espagne bokk na ci pays d'Europe yi dàq dawal voiture ci monde bi mais nag du n'importe quelle voiture topp ma wan la yan façon voiture la ñuy dawal biir Espagne. Coche de caballo turístico calèche touristique mooy voiture pour les touristes touristes yi fu ne la ñuy jógee ci biir àdduna bi di ñëw bu ñëwee Espagne ak dëkk buñ mën di wàcc bu ñëwee jël seen voiture mu wërale leen dëkk bi voiture bi borom voiture bi moo leen di wërale dëkk bi won leen place yi fi jara visiter yépp des fois ñu def pause yaa ngi dégg borom voiture bi won leen dëkk bi li fi am ak ñoomin seen place yu baax yeeg yaa ma gën a xam. voiture yi durée bi 45 minutes la visite guidée bi ak voiture bi dina mat 45 minutes nga fay 40 ba 43 euros sama gars yi côté 28 000 francs la voiture lu 200 francs de 28 000 francs ngay fay voiture bi pour 45 minutes wala moins de 45 minutes kooku du n'importe quelle voiture. gis nga voiture yi dafa bokk ci seen culture ba nga xamante ni nii am na ci sax ay mariés yoo xamante ni nii seen jour mariage dañuy contracter voiture bi ñu solu ba jekk ànd ñoom mariés yi yéeg ci voiture bi di wër dëkk bi wala di dem ci seen salle de mariage. voiture yi di calèche touristique dafa bokk ci culture Espagne daf see bokk te ñoom dañoo fonk seen culture.